7h42 yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV si seen deuxième partie bloc d'information la matinale ba tey rek di leen fàttali ni mën nga ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel en direct mais également ngeen dem ci D-Média l'officiel fële sa YouTube way la ngeen télécharger l'application D-Média sur Play Store wala App Store ñu ngi leen di jaajëfal si seen kóolute El Hadji Ahmed Aïdara le grand-maire l'éminent de Guédiawaye par force ñu ngi lay dalal di la ziar si sa plateau. delloo ziar non plateau bi nee naa la yaa ko moom. Mubarak de nag waxtu moom sa waxtu la yaa ko moom. non moom kay date bi sa mosa heure bi sa mosa plateau bi sa mosa yow yi fi ne c'est toi qui gères ñun kay surtout man liñ ma ci jox sax dafa ndaw. liñ la ci jox dafa ndaw waaye xoolal fukki minutes ak juróom lañ ma compal siré. ci 3 heures de temps 6 heures la gars yi di départ. sa dugg see am solo da ngay indi waale lu bëree bëri. waaye booy dem da ngay yóbbu waale lu bëree bëri it tubaarkàlla macha allah. lu mel nan de lëj sa wax ji lan laa indaale. Yaas. vous répondez Ahmed ngàll nga dugal sa récepteur micro rek si sa poche ngàll rek. mu ne ma dugal la. récepteur micro si sa poche. waaw d'accord déggin bi gën a neex. waaw d'accord waaw. ci gafa gi. mi ngi. matinal bi kenn du ko mën a naan. mbaa du kenn en tout cas daal. nuyu naa leen Siré. ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dara. nuyu Yaas ak le grand maire. waaw Tëngéej. ñu ngi noonu sama rakk ji. ak l'éminent. the big. waaw le grand journaliste. Birahim Diagne. l'incontournable voilà. Alaaji. moom lañ ko ngéntee ak. Badou sama rakk ji Mamadou Fofana. mais foofu sànq maa ngi la dégg yaa ngi wax si affaire IRSF Institut Pasteur. mais Yaas. la waaj a bindoon. ne et si l'Afrique refusait le développement. mais Siré à lire d'ailleurs. Siré loolu secteur yëpp la. wax naa la ko fi keroog ci affaire mbay mi. problème mu ndey nga leer. waxuñ ne terrain yi nañ ngeen ko jël jox ko diw. ci jaay doole. waxuñ loolu de. mais dañ ne exploitation bi ay hectares yu dul jeex sama nijaay nekk Marlo te ko sidaat yor benn fas yor benn machine leketu gerte ak benn ileer te ba léegi am na gox yoo xam ne ñooñu amuñu machine xam nga na lañuy def ileer ceg xoolal dasul obsolète bii la ñuy laal nii ba tey am na fii ci réew mi nit am kattanu ñëw indi ay machine ñu moderniser ko mooy li Tribune bi ni démb suñu ñaari secteurs yi nga xam ne ñooñu waroon dundal waroon nekk suñuy vache laitière l'agriculture l'élevage mais imaginez ma yow 21e siècle Siré ñin pour suñu xar yi doy ñin dañuy dem ci sous-région bi Birahim sous-région ba la ñu jëm Mali Mauritanie ba Burkina di wuti ay xar yàlla te yow nga am soleil am ndox am gàncax am i tool yu dul jeex problème bi yëpp leen kese la vision état lu mu bëgg da koy am par force taxandeeru yàlla la ci kaw suuf déggoo ma de ku ma neex laa koy jox bu ma soobee mu foqati ko lan moo tax yàlla utiliser l'expression foqati boo na xam ne kon nguur du caaxaan yi ngay toog fii def ay analyse ñu gàddul la yóbbul la ba France nga yor say doom ñu nekk fii nii ci réew mi mën koo def léegi nii taf mode de fast track waaye déedéet parce que tu es toujours colonisé indépendance daa am ci ñum réew ñoo xam ne dëgg waaye yow nag kii tey ngeen sol costume par force fu ñu ko teg ajjuma ba ajjuma ngeen am sañ-sañ sol seen yére cosaan yéen waa Sénégal jigéen ñi vendredi ñëpp laal olof góor ñi ñëpp laal olof man de léegi biir semaine bi ma ñambaas ñaari olof mais par force lundi costume cravate la war a ne ñëw taxaw le classique quoi. te Ahmed ma yokkal la ci dara rek gis nga professeur Mboub bi mu découvrir VIHD bi ay États-Unis dañ ko proposer nationalité pour mu ñëw parce que pour ñu mettre ko ay moyen pour rien que muy wuyoo de nationalité américaine mu bañ mu ñëw fii di taaba ba teg benn institut boo xam ne tegalu ko rek pour Sénégal mais pour Afrique la pour wax ni africains yi jaratul ngeen di dem ba Europe pour ñuy mën a def ay recherche analyse mais gis nga mu ñëw fi gars yi di ko néewal doole quoi Siré gis nga bëgg sérieux bi yëpp
ci jaamu yàlla la bokk na am. mais dafa am foo xam ne bu fa yeggee yow da ngay jël say responsabilités am na fi ay sénégalais yoo xam ne seen doom yaa ngay football bitim réew. mais bu leen France wooyee. wala Italie wala Allemagne dañ leen di wax ne leen football leen ñun bi ñu nekkee xale dañ leen daan mere naan xoolal diw dafa nationalité. mais boo demee ba xam ni réew mi doxee dootoo leen mere. parce que bëgg naa la aussi sa waay nag. maa la raw de moo koy faj. sama boppam ma la gënal. du bañ naa man mën naa bëgg siré ba siré gënal man sama bopp mën a amee ay dara. en tout cas c'est Sénégal bis bu ñu demee bay produire vaccin Covid te IRSF produire ko wala bokk ñu koy produire ce sera une faillite totale quoi su fekkee Institut Pasteur da ngay ñëw fii ndax bëgg drapeau bi di football. li ñu lay njëkk a def mooy di la xeex. teg la santas di la liggéey di la sëriñtu nga nekk tubaab bu ñuul foofu nga juddoo xamoo yooyu mais xoolal ñoo Habib Beye bi ñu juddoo ngay ñëw rek. doo football de. Sylvain Ndiaye. doo football de. xoolal ñi fi amul bàjjen ci mim réew. waaye lii doy na waar ñu dem wala. ayca. yaas tey dafa mel dafa sonn. taxaw bee metti. vendredi. pas dox mi. vendredi bi la. ah vendredi batterie day wàcc day loolu. jëlaguma sama vaccin. tey moom lu ay loi amu fi. journée yi tey gisuma ci. mais yow moom tu vas lire yow. ah haute voix yow ci kanam dinaa la sant benn paragraphe nga. lire dinaa lire te Yacine nekk. Yacine bi lire rek kenn du. terminé rek ak ñëw ñun ci. nee nañ transparence la ñu wax budgétaire. Amérique kontaanuñ ci de. gars yi léegi-léegi ñu xotti ay facture indi fee ay fracture dagg nañ fii coppati fii ndonka ba ca des. en tout cas boo bëggee dégg-dëgg daal. Eliman Kane président wu Leg Africa ci processus électoral bi caaxaan rek la ko jàppe caaxaan ci biir caaxaan processus électoral bi lépp lam bi golo la kaay leen ñu organiser dialogue waaw dialogue fii gars yi dem dialogue bi ñenn ñi profité ci laal ci mburoog soow dialogue fii ndeke gisante nañ en coulisse tappale rek box boobu li ñëw ak ñun ci xoolal rapport annuel direction des statistiques du travail et des études ngi nii 1580 établissements ubbi nañu ko 8180 emplois créés 233 établissements fermés 1662 emplois perdus lii kenn xamul lan waa CRD ne Macky Sall mooy pousse toutes les forces vives de la nation ngir ñu daanoo ji fenn kese xeex xam nga muus boo ko tëjee ci néeg ak lu mu la ragal di ko caw xiir caw sa xiir di nga jékki-jékki nag mu naaw sa kaw. amul fu mu jaar Macky foofu noonu ci boppam nag la yóbbu opposition bi day ñii opposition Sénégal bi la dégg Sud Quotidien ñëw ak ñun ci mburoog soow suukar dégg nga pungal mi li mu wax mu ni foofa na nëbb na leen info boo xam ne muy baax lu mu wax foofu dal wax gars yi xew yaa ñu gën a maîtriser palais ba fop baadu maîtriser ba palais ba de kooku da koo téye maîtriser ba palais ba de la fay xew waa ñu nee na mburoog soow Gloria bi annoncé naa ko Thiès lu des suukar si moom bari un suukar insoupçonné et il arrive et c'est pour bientôt ministre yi xaqataay suukaru diabète la wala suukar bu naturel bi naturel day ñëw foofu ñi xam nag xam nga léegi foofu suukar si kana di ko wax mais suukar si kana jël ñu direct pëndax la wala bekk la bekk kon bu compagnie sucrière la bu gàtt la wala bu compagnie sucrière waxal suukaru compagnie sucrière léegi suukar si waaye waxal suukar si waaye let's go waaw jox ñu indice rek non let's go waaye sama rak bul daw coow li bu doon coow waaye du ma ko def foofu yaa ma ko wax foofu bàyyi sa yi ngay def sa grand nga taxawal te respecté sa grand marque suukar doon non di ma jëndal ay yére itam du tax nga yem ma de oui tout à fait oui si ne ko en direct laa fi def léegi man delloo la sa yére oui tout à fait boo waxulee ma sa yére jaruñoo xeexal de laa jóob li muy wax chaque jour ci jaruñu xeexal mbaadu léegi ñu xam suukar si kon toogal waaw kay assemblée nationale yaas
acte bu njëkk ba jàll nañ fa démb convoqué nañ ko liir nañ ko projet ba gaa yaa nga ca source a nañu Souleymane Teliko dañ koy wutu de AC baa ngi nii am na ay candidats yu déclaré ak ñeneen ñoo xam ne nag fi mu nekk nii feeñagu assemblée nationale baa ngi nii 7 août la dégg waa CRD door nañ ay mise en garde ci Macky parce que Macky jël na réew mi di ko gérer daal une gestion partisane et clanique moom kalaam Macky daal waaw. une gestion sobre et vertueuse. waaw président Sonko génne ni une gestion sombre et vertueuse. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci le doyen journaliste reporter sportif Abdoulaye Diaw nag toj na journal bi dañ koy màggal Abdoulaye Diaw a ngi nii cey le doyen ñëpp ko bëggul kenn mer dégg nga loolu le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci 3e vague bi foofu mais xam nga lan moo doy waar lu ëpp 45% ci cas yi yëg yëpp Sowétas lañ ay cas garaaw cas grave ba pare xam nga ñoo wax naan corona bi daanaka jeunes yi moom bokkuñ ci. mais léegi jeunes yi lu ngeen a touché. jeunes yi dee sax léegi. léegi jeunes yi dee rek. ba pare askan wi lu tolloog 16 millions siré téeméer boo jël juróom-benn dong ñoo ñàkk 6%. waaw nee na bi ñu njëkkoon a xam Covid. boobu bu musaan bu lay attaqué sa bakkani lay dugg. avant muy dem sa poumon. mais nee na bii nag day dem directement sa poumon. mar d'Italie siré loolu secrétaire ñëw ñun ci musibay Covid gi conséquence ci emploi yi xëy dégg nga lal yi ñu gis nga li kii doon professeur doon wax ci oxygène yi gars yi di ko wet bii moo gën a dee bii moom moo gën a dee Réa moom lal ya ca boppam ñoom ñoo fa manqué Jaaña Njaay wax na lii quotidien nañu Abdoulaye Diouf Sarr mais dafa wane impuissance am démb RTS dañ ko doon laaj nangu na ne doomu jàngoro ji moom léegi moom dëkk naa ngeen benn ñaar ma ngay tasaaroo journal bi ne leen waaye yéen xanaa yéen tey léegi nii ba ngeen defee seeni tournée économique yoo yaay booyoo wër lambar yi fu nekk ngeen dem fa layaamal ba tey jii ngeen toog bëgg a gëmloo nit ñi ne 3e vague xanaa bi ngeen wëree ba pare non libération ñëw ñun ci taxaw ci de pédophilie et viol sur fond xaw ma lu ñu leen waxoon Kër Massar lu ñu leen waxoon non liir ko liir ko non s'il te plaît Ibrahima Touré waaw jarbaatam bu am fukkeet la jël soppi ko def di ko yekkataan di ko tëddee mu nekk loo xam ne nag lu dul doy waar waaw gis nga ko nii yow fekk la nga ni dungu nga naan sa serviteur yi rek di layaamal bañ ko bettee loolu la goro ba ko bett di 10 ans surpris tout nu subhanallah tout ci xale ba am fukki at nu nii nii et en flagrant délit par sa belle-sœur le mis en cause prétend qu'il avait égaré sa serviette ba serviette nii kam ko doon def moom nee na xamul ñaata yoon sax la ko def xale ba am fukki at Alaaji kooku yàqu na loi bi lan la wax ci ñiy def lii ñi yàkkataan xale yii di jox di raaya di kile yow raay rek kii la juróomi at raay juróomi at la léegi ñii nag kii nga xam ne moom dafa jot a yegg ci gone gi la kii mooy boole ci travaux forcés ñii ñooy borom ñaar exclusif yéene kaay ñëw ak ñun ci sàcc fréquence association de malfaiteurs yuuxu jib na ca Ndourène ya El Hadj Ndiaye Bouba Ndour Ndiaga Ndour Youssou Ndour yetu El Hadj bi dal na seen kaw Ndiaga ngi nii directeur du TFM moom passeport am nangu nañ ko sous contrôle judiciaire bi lañ ko laal fii ci réew mi lay toog doo tukki doo puus doo paas nee nañ ko toogal critique yéene kaay ñëw ak ñun ci Antoine Diome moom élection sécurité publique terrorisme waa ji daal dossier yi fi mu ne nii toñoo lañ ko sas moom mi nga xam ne moo wàccee Khalifa ak Karim léegi moom lañ joxaat lii journal bi nee na boo xoolee kanam gi mu mel ni xale mais toñoo mën naa ci télé la ñuy wax info yéene xool patron ma ngi nii nag altine jii di ñëw
dana dem plénière ñoo yor seen majorité mécanique door mu daal di wàcc mu ngi nii le 12 gis nga ko waaye comme yeneen texte rek problème daal lay indi ci mim réew Assome Diatta moom Ziguinchor la bàyyi ñëw di militer Kër Massar moo tax ñu ne Aminata Assome les Ziguinchor waa moom nu mu mënee def loolu nag. dégg nga enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci modification Abdoulaye Wade bañ na de waaw manque de respect dëgg la Macky Sall ak waa këram def askan wi Direct News ñëw ak ñun ci groupe Futurs Médias loxo ci poos lañ leen jàpp ñuy sàcc courant. waaw ñoom temps yi moom. te huissier Mariam Sakine mii moom moo ko dëggal ndekete seen villa ba groupe Futurs Médias fële na la ca Almadi ñoom daal seeni branchement may expliqué mu terre à terre ñetti branchement la war a am normalement ñu roof ñaari éliminer benn bi. flotte ba dugg na waaw loolu ngay fay du bari. du say kàddu de. non kii moo ko wax huissier bi daal moo ko dëggal dégg nga loolu ñu indil Sénélec nag pertement directeur général du Sénélec Pape Demba Bitèye nag est-ce que coow lii dana ca dem ba sas c'est de question loolooy laaj benn agent Sénélec nag fi mu nekk nii dugg na ne ruba xaw ma ndax moo leen defaral branchement waaw wala déet xaw ma 24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci présidentielle bii di ñëw gis nga boo sàgganee ñi ñu tuddee ay tokaar rek ñoo nar a dem Alioune Tine nee na yow mën ngaa xalaat élection présidentielle bu Karim bokkul Khalifa bokkoo Ousmane Sonko bokkul waa CRD ne ak Abdoul Mbaye waa kon ñan ñooy doon candidat yi waa LD Debout ne Macky daal nii la nekk ci réew mi tëj joo dàq ku la neexul tegoo ko ci yoon dugal ci yenn mooy sax dama ko ragal a utiliser ci wolof yàq consensus démocratique sans vergogne amoo loo rus yàq réew mi saboté stabilité réew mi intéressé wul Macky bu xoolul dara sax na xool ci dellu si bii Laurent Gbagbo dellu si Côte d'Ivoire mais war na ko mën a yee mais ñooñu ils ont fait une guerre civile de plus de 10 ans combien de morts dégg moo tax ñoom Birahim Seck Forum Civil COSYDEP ak ONG 3D mu njaay si sene ne gis nga même député yi dañ leen a war a def au suffrage universel direct mu war a nekk ci ay mbirum liste ak yooyu waratu ko ne Birahim Seck ne xam nga lan lañ soxla benn masse mbooloo mu am doole moo xam ni crédible nag dégg lu représentant du peuple yi war a def député yi defuñu ko mais ñii fatt gab boobu loolu lay dégg non yaas naam non dama doon yeggali mais arrêté naa yaas da lay wàccee si 8 heures jot na de. benn exemple rek. waaw da lay gaawal. waaw xam nga nee nga élection nan lay amee te ñii ñëpp duñu bokk. waaw. élection am na fii Karim bokkul. waaw Khalifa bokkul. Abdou Mbaye fàtte naa ko waaye problème am nag mooy Sonko mi daj dëpp bi. waaw. ba 2024 wait and see. élection comme on dit. en tout cas day. bañ toll ci rek. leen daal la mën a local yi la ñu wax. leen daal la ma la mën a xamal. ñii ñëpp mën na leen ko àtte ñàkkal de ba mu des borom koppati gi boobu. ah ñi seetoon bëgg nañ daal borom koppati sa mbay naar bi daal mooy. mais Siré. oui Siré da nga def njàngat. da ngay def njàngat ci mbir mi. xam nga am na loo xam ne waa Pastef yi bëgguñ di ko dégg. bëgguñ ko dégg. te loolu day nekk réalité yenn saay. mooy gis nga li fi xew. nekkul ne Pastefiens yi doomu ñoo génnoon ci mbedd. diitu dafa amoon benn cocktail explosif. diitu lii daje moo bari. tëj bi ñu leen tëj. déglul de tëj bi ñu leen tëj ci corona gi. ndóol gi. coono li. ñi amoon lu leen naqari. tojaange dérive yi nguur gi nekkee. la goutte nag qui a fait déborder. le vase. mu nekk l'emprisonnement. de Sonko ñëw bëgg caa toftalu. mënoo dëkkee suba ngoon guddeeg bëccëg nga ne yow koo jubalul rek. am na yoo xam ne même bu nit ki defee sax yow yenn saa yi da ngay mel ni sax ku xaw a bàyyi mu jàll. balaa ñu naan liñ may jiin mi ngi bëgg a nekk dëgg ñu lay jiin dëmm chaque jour. te yow chaque jour yaa nga ca yeelu liir ya. léegi nag affaire bi kalaate wu mais est-ce que bi yoon bu ñu ñëwee pour sàkkal pexe Sonko mbir mi dana demee waat noonu. déedéet du demee waat noonu mais moom wax la lu tax. merci beaucoup El Hadj. jàpp la journal ba léegi ba si kanam revue de presse bi lay doon di ngeen ko am si journal bi dañuy daal di